nit ñi tiit am naa grand frère bu ñu wax Youssou Dieng dafa may wax ne yow di ñu mës a war di nga jékki-jékki rek ne bàyyi naa way parce que yow ay waxu yàlla ak yonent bi rek nga ñuy wax ay waxu yàlla ne ma ne ko non demeewul noonu j'ai compris jullit dafa war di tiit léeg-léeg doomu aadama dafa war di tiit c'est très très important moom mi ñu sàkk dafa bëgg ñu koy wan nii il est incontournable c'est l'infini moom yàlla dafa bëgg ñu koy wax nii mooy maye mooy xañe moo sàkk mooy def lépp dafa bëgg ñu koy darajaal di ko delloo dafa bëgg ñu koy baalu maa ngi ñaan sénégalais yi ñu baalu ko ñun ñi nga xamante ni nag ñooy def saayir bi di woo nit ñi ci boîte bi ñu àcc suñuy kook waaw gis nga dëgg kenn du ko raay. dañoo war yéen da ngeen war a aj seeni kook. dëgg kenn du ko raay dañu war a aj suñuy kook lépp lu jëm ci mbumbaay ñu aj ko tàmbale ci man buñ doon xool ñi ki ñuy gën a yées duñ ma ci génne man kon xam nga man baaxuma jaam bi gën a xeeb bi gën a yées tàmbale naa ko ci suma bopp dañu aj suñuy kook xam nga dañu wax allahumma jaal fi qalbi nuura